Okay? Thank you very much. All right. I appreciate it. Nyanara, Aida, please, look on my year. This is between me and you. Si nekone haritim bay 20,000 bi wala mo ekiti tekko ci sa loxo mu dem ba ci say borom keer muy mbay mu jël xalif bi tekko ci loxom I don't need a man to know how many I played a victim. I need a man, a brave man, a very brave man that will man up, man up. You'll be like that. Aida, do you feel challenged? Why? Taxaw nga mo. Ci yon dang ko wara def. Sey dafa metti di ne. Way nak dafa am lu ma suma ya explain na mo. Tay nga do nga xam. Mu ne. Sey da nga am saaku horom ak fa, saaku sukuran fa ak saaku kaani. Na la jox taw. Taw. Ten taw, ten taw soko munut. Comme ñu sé lu ñolé. Ten taw. Ah da. Ah baana. Okay. Ma ngi expect sa call nak de nga. Wa yow kay police ñoo la ko. Yo, suma ni guys, send them a tech deal, Aida. Baba, the old man is super smart upstairs. Bye bye. Tu kan ga dem tok ci sa ndogu gi pour sa jekkar. Did you view ya ko cos? I got tailing out of a body way. Jenir kere sa di ko ni gañu. Aida man. Man ma jog dina talal. Yo da nga dof. Kan mo sa ca sa halis? Fa nga joge yo da nga amon halis. Dene encore baru di ma tontu nak. Behind every successful man? No. There is Aida.